sant yalla rek jul ci yonenté bi ndax élection yi barkal la amna jamm ñepp ay doom lay doon ñoo bokk né bokk bay té tam suñu mbokk yi bu dëgg yalla ñepp ñu gisé ñu ku ñew woté lu ko lool sant yalla la ndax lang na bot bay ñu ko bay gi tal ñu bokk né bokk bay gi di ré ci am solo ndax yalla moy fan na ku ne gëm li gëm ku ne am sa yéene rek ma ki nga am loolu ñu xam am jamm ak salaam.